dëkk bu ñu wax Amdallay Thiamene ci commune bu Médina Sabakh ba tey nekkat ci arrondissement bu Médina Sabakh ba tey ak département bu Nioro ñu ñëw nag ci beneen toolu ceeb baykatu ceeb bi tudd Ibrahima Thiam. ñu ngi fi ñëwaat tey ci Amdallay Thiamene ci tool bi ñu ngi fi bay lu ñuy wax nérikaawit bu ngeen xoolee tool bi li ko wër yëpp ay mboq la da lay seede rek ne fépp fu mboq mi war a mën a baaxee rek ceeb bi mën na faa war a baaxee. loolu dama lay seede leen loolu pour que ñi nga xam ne xamaguñ variété yi ñu xam ne variété yi ay variété pure plateau lañ te képp koo xam ne ragal nga mbayum ceeb mooy da ngay wax naan ban jiwu laa war a am pour mu mën a man jéeri waaye boo xoolee tey tool bi li ko wër yëpp tey nekk ay mboq ki gerte te variété baa ngi yegg si presque ci ñor da lay seedee na la tey jii jiw bi fépp fu mboq mën a ñoree rek mën na faa ñoree ba tey li ma leen doon wax rek baykat bii di Ibrahima Thiam moom it dafa bokkoon ci baykat yi nga xam ne depuis ci njëlbeenu symbiose ba tey ñu ngi liggéey ak moom jëm ci wàllu mbayum ceeb ba tax na bépp buñ amee ay jiw yu ñuy mën a joxe ay pré-base pour def démultiplication semence suñ xel da koy daj mu ciy góorgóorlu bu baax di ci wax su àqam di ci def kéem kattanam pour joxe ay résultats loolu tax na nag moom ci commune bi fii bu Médina Sabakh moom ak kotom bu ñuy wax Babacar Thiam saa yu ñu amee jiwu ceeb suñ xel daj ko di defaat appel bépp autorité pour ñu xam baykat yi xam ne ñu ngi góorgóorlu xam ne ñu jar a dimbala lañ parce que aussi symbiose ONG la mais dafa am loo xam ne tey mun na koy wane waaye mun koo faj toujours nag damay wax ne symbiose dama koy wax sax yenn baykat yi di ree damay wax ne ñun symbiose de jikko kelew tew lañ koy def rek maanaam même tey solo ñëw bi fii loolu bokk na ci jikko kelew tew bi mooy reyuñ jaan mais oo nañ ko rey maanaam loolu sax tey ñëw bi fii tey loolu bokk na ci pour que au moins ñi nga xam ne tey ñu ngi yëngatu ci wàllu mbay ci gouvernement bii ñu bàyyi xel ne ci Saalum am na fi ay baykatu jiwu yoo xam ne xereñ nañ ci fi mu nekk ni am nañ barab bi waaye manqué nañ ay jumtukaay yu ñu ko defee kon loolu dafay baax képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci wàllu mbayum ceeb en tout cas symbiose moom mu ngi bay waaram mais mu ngi def appel ci ñeneen waar yu bëri yaatu na képp ku mën a ñëw jàpp ci. waaw dafa yomb na yombul parce que tànneef bi aussi surtout jëm ci wàllu bayum jiwu dama la wax ne la symbiose dafa tàmbali woon ñii nii bokk nañ ci ñi tàmbali mbayum ceeb depuis 2005 ci programme d'urgence RIP bu Ablaye Wade symbiose ñu joxoon ko ci ay hectares mu identifié woon ay baykat ñii bokkoon ci di essai boobu muy ñun muy ñoom kenn amu ci woon maîtrise maanaam liñ ci xamoon bëriwul parce que liñ xamoon ñun mbayum dugub gerte ak mboq ceeb bokkuguloon ñii wane ci ay farlu joxe ci ay résultats ba nga xam ne bi symbiose di jàppale askan woowu wane woon farlu pour ñu samp seen coopérative ñii dañ cee bokk kon ñii ba tey jii ñun dañuy orienté coopérative bi di leen jàppale ci wàllu stratégie wàllu pexe wàllu formation mais ba lijjanti baykat yi nag ñoom tey ñoom ñooy tànn dem nañ ba tey Babacar Thiam mi nga xam ne moom moo fi teewal coopérative bi nekk ci dëkk bi bépp baykat bu ñu identifié fi mu ne moom mooy def identification bi ñëw proposé nañu wóolu naa diw pour mu bay ceeb su ne wóolu naa diw nag ñun danañ ñëw xool suuf bi mu proposé ndax adapté na ndax fi mu koy def du ànd ak du am yàq ndax fi mu koy def lépp lu ci aaju ci isolement ci respecté norme technique gu semence aaju na ci ñun loolu rek la ñuy vérifier su kii ñu valider mais boo xoolee tey fii variété bi gis nga ni mu ko protégé ay mbokk ko wër kon gis nga ne du am benn rax jiw bi li nga fi bayoon rek moom nga fi fekkaat te loolu dafa am solo ci pureté variétale ñu mën a seede ne liñ fi bay daal moom lañ fi fekkaat. waaw mbayam ceeb de symbiose ñoo fi ñëwoon si jamono Ablaye Wade pour wax ne dañ bëgg ñu bay ceeb pour ñu am li ñuy dundee fii si Sénégal ndax duñ nekk di jéggaani ceeb léegi yàlla daf ñu duwaloon ñu si formé ñi dañuy def formation dañuy oñooro dañuy def formation dañuy tànnaloo suuf bi bay ceeb dañuy tànnaloo wóolate boo xam ne buñ la joxee jiwu war nga ko tees ba xam baax na ndax baaxul ndax bu boobaa dalay dimbale si jiwu boo ko jiyee nga mën a am loo xam ne dana sax ndax boo fekkee jiwu dañ la ko yër rek
nga ji ko te mu am problème da ngay ji du sax nga am problème yéex a ji de ba lañ la indaale beneen jiwu dana fekk nawet bi sëri loolu ñu ko doon def bu ñëwaan ñu sëq si ceeb bi tànn ko wala ñu ji ko ba téeméeri gàncax téeméeri pepp pour ba xam dana am lu sax ak lu saxut bañ demee ba nga xam ne buñ ko defee dañ da gis ne jiw yi moom alhamdulilah dañ dem ba 90 nga gis lu sax wala 80 loolu boo amee rek jiw bi moom baax. waaw ko lëre de moo tax waaye jiw ceeb dafa naqare bay ceeb dafa ajo matériel dafa ajo ñu njaboot gu ko bay te fu ne gis nga fu ne gune yi gisuñ benn kii boo xam ne da leen di jëriñ si mbay mi matériel muy matériel ma yàgg naa ko fa tawat ba tey muy maanaam wàllu mbay wàllu ngóob kon ndax ngóob mi fu ne nit ñi yoon da ñëwee di wut liggéey gisatul ko ku ñëw si dëkk di dal di wut liggéey comme ça ni fur di doon da boo Casamance wala si feneen bi bisaaw ñëw fii dal fi nga xam ne boo bëgg góob lu ceeb bi wal leen ko ñu góobal la ko nga fay leen loolu fu ne dafa jafe loolu tawoon nañ ko fi bañ ne dañ di lijjanti machine góob beneen bi muy mbàcc mi tamit dana am jafe-jafe lool jamono boobu guni yi dafay xat maanaam gerte gi ñuy bay ak kii bi moo tax yooyu di ñàkk matériel yi tamit yi ñuy jiyee baax na si lool ak sax mën nañu former machine yu ko bay ndax man lii du ma ko doon bayee machine wu xaaral lay daf dam dagg jala ndax boo bëggee fale yu sew yi te ceeb fale yu sew rek ko koy jox rendement moo koy may tamit air ngelaw li du ko mën a dugg bu baax noonu boo gisee ma collecté ko nii pour bañ ngelaw lu rëy ñëw buum ko rek daane ko bu baax balaa ngelaw li ak si moom dana fekk doole ji wàññeeku doole ngelaw bi moo tax ma koy def ni collecté ko xam ne du am benn mbedd boo xam ne dana yaatu. waaw mbay mi de am na ñuy wax jafe na waaye boo ko defee fale yii du jafe boo ko defee fale yu sew bu demee ba sa kanam rek dana ubale moom dana not bu fa ñax amoon tamit dana ko not ba mën a dem waaye nag ñu bëri dañ si xamewul lool dafa am tamit fala gu yaatu boo ko defee moom ñax mi toujours day am te day tax sax ni mu def nii gis nga kii moom a njëkkaa ji waaye lu bëri sax waaye gis nga boo ko seetloo maa koy njëkkaa ñorle si fale yi la loolu tamit da nga war a dem si ñi nga xam ne ñoo njëkk si ceeb yow fekkee ba nga bëgg a bay ceeb nga laaj leen wala nga bokk si coopérative symbiose ñu dañ la oote formation wala bu ñu la oo tamit dañu am ko waaxu ba ñëw ba egg si yow ndax ñun fii si dëkk ñoo nañ fi def nañ fi ay formation semaine dëkk bi yëpp doo ko fekkee kon ku bëgg bay ceeb dëkk bi moom war nga ko xam kaa beneen dëkk la ñuy wax waaye fii moom xam nañ ko te bëri na ñoo xam ne tamit dañ da ñëw am na démb ku ma oo sax laaj ma ceebam ba mu ko jiyee fa yàgg ma ko fu ne léegi ni nga def da nga koy góob sëpp ko ndax boo ko defut fu ne bu ngelaw ñëwee kanaa ñor na xamunoo rek bu àndee tawam ngelaw mel ni faa séntu tawam démb bi bu àndee moom taw bi amee doole rek day daanu te bu baa ceeb bi day desi suuf mu xam nga sama ceeb bi ma béyoon fi atam loolu daloon na ma si loolu moom moo wax naa ko na ko fexeel góob ko léegi sëpp ko boo ko sëppee du gaaw a yàqu dégg nga léegi nag ñu ngi ciy ñaan état bu ñëw nag dana si wax de pour ne dañ fexe jàppale pour baykat yi mën a bay ceeb pour buñ dundee waaye ni programme bi ni nga ko tëralee duy dem si biit baykat yi dañ ko waxee si bureau yi rek mu jeex waaye bu ñu ñëwee wàcc si base bi ba si baykat yi man ñaari hectare bay naa ko atam waaye ndax mbay mi njaboot gune dafa si aajo te fu ne gune yi tubaarakàlli xamuñ li nee si dëkk bi Dakar lay wax xam nga fu ne nii yëpp nga fee Dakar ñàkk liggéey rek la waaye mbay mi bu doon amul rendement am xaalis nga xam ne gerte gi tey ñu ngi ko doon wala ceeb bi ñu ngi ko jëndee 6 ans ku woon da nga bëri ñu gis ñëw bay ndax nit ñi ñaa am rek lañ bëgg waaye bay ba pare lii nga bay ko fu ni nu mu mitee coono ak li nga see dej nga ñëw ñu ne 350 wala 450 bu boobaa dafa bëri ñoo xam ne dañuy baax ndax li nga see fay si ngóom bi ak li nga see fay si mbàcc bi ak coono mbay bi boo ko calculé du li nga see def sax doo ko am boo ko calculé man am na at boo xam ne ba kere ba ma jiyee lépp lu xëy ak lii dama ko bindi ba nawet wàcc ba ma nawet wàccee li ñu wax ne moom lañ koy jëndee dafa ma mitti lool loolu moo tax ñu bëri dañ ci dem ba kanam ñi bàyyi waaye ñii nag neex nañu si xët ndax loolu dañ da wut waaye nag ndam lañ si amagul ku leen dimbale sa kaw loolu du am doole jooju alal ju ñu mën a def programme ndax fu de bind xaalis bu ceeb bi ñoroon nga am kooku mën a jënd léegi
boo bàccee dañuy jënd ko noonu ñu bëri sax dañ bay yooyu nag bu ñu amoon moyen bu wala ku ñu dimbale day teel a ñëw ñi teel a jënd bu mbay jotee rek ñu dem bay